wasalaatu wasalaamu ala xayril bariya mbokk yi kon ñu continuer ci njàng alquranul karim ci kàddu wolof ñu jël suratu takaasuri mu nekk samaniya ayat 8 aya bismillahi rrahmani rrahim alhaakumu takaasuru alhaakumu takaasur xataa zurtumul àll bii nii sukkan bi ngeen koy liiraale da ngeen koy boole fii nii si zurtumul mais doon wax zurtumu non non dem si boole àll bi wax zurtumul maqaabira xataa zurtumul maqaabir kallaa sawfa taalamuuna kallaa sawfa taalamuun summa kallaa sawfa taalamuuna summa kallaa sawfa taalamuun mbokk yi ñu yem fii ni comme que jàngalu mag la moom ñu jël tuuti rek mu mokk moo gën jël lu bari te du mokk ñu jaaraat si bismillahi rrahmani rrahim alhaakumu takaasur xataa zurtumul maqaabir kallaa sawfa taalamuun summa kallaa sawfa taalamuun allahuma salli ala almawsuufi biljuudi walkaram sayidina wa xabibina muhammad wa ala alihi wa sahabati alxurri almayamin allahuma salli ala sayidina muhammad wa sallim salaamaaleykum soppe xarit yi yéen ñi nga ànd ak seen xarit seen soppe Oustaz Ndoye di leen wax ni képp koo xam ne bëgg nga si numéro bii di daw suuf mën nga ñu si envoyé message whatsapp incha allahu rabbi di nga si jot